أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amadi seen mbokkum taalibe seen dong Daawda Jaañ ci jàng Misbaahu Saalik di ko amal alxames ci nekk ak aljuma ji nekk tey jii di alxames maa ngi jégalu tombé suñu jotaayu téeméer ak juróom fukk ak ñett muy numéro 151 nu war a ubbi beneen buntu di baabu nafaqa muy buntu dundal moo tax borom téere bi ni baabu nafaqa lii mooy buntu dundal tubaab di ko wax dépasse nag suñu ko waxee mooy maanaam fexe ba doomu aadama bi dund ci dund bu wóor dund bu normal dund buñ baaxoo dund te it yàq du ci am su ko defee la muy lekk ca lay tàbbi la muy naan ca lay tàbbi la muy sol ca lay tàbbi waaye tamit ba ca fa muy dëkk itam ca lay dugg yooyu yëpp ci dépasse lay tàbbi loolu nag lan moo ko ci war ak sart yee ca aje la bëgg a leeral ci bunt bi nit itam lan la war a dundal incha allah moo tax ma ne anfiq na nga dundal al raqi ci ab jaam wa dawaa bi ak ay daaba in lam yakun bu fekkente ni amul maran ya ab porukaay alal ijaabi ci waral jamono yi nga xam ne jaam day am ku amul jaam yaa ko war a dundal ak dundam yow la war ko daay mi yow la war naanam ak lekkam lépp yow la war ku am daaba joo xam ne amul fu muy fore yow la war ab dundam yow la war yaa ko war a dundal ku am fas mbaam xar bëy nag yi yëpp ñu xam ginaar ak yëpp ci lay dugg te amul fu ñu fore yow mi borom yaa leen war a dundal su fekkente ne nag dañoo am fu ñuy fore comme parc yooyu am fu ñuy naane kon su boobaa dund ba maanaa duñ la ko forcer waru la deetu nekk lu war ci yow kenn du la ca forcer waman aba ku bañ nag ku bañ a dundal la bëgg a wax fal yu baa des na ko jaay xëxëran ci forcer alay ci moom koo xam ne dafa am ak jur moo xam xar la bëy la nag la wala pitax la wala ginaar la lank ni du ko dundal te fekk na mën na koo dundal itam kooko dañ koy forcer jaay ko ku amoon am xar walay bëy wala fas wala xar wala nag amuñu fu ñu fore te yaa leen war a dundal nga lànk bañ a dundal dañ koy jaay dañ koy forcer jaay ko jox la njëgga ka xam li niki sëf aw taklifi ma wala tak loo xam ni la mistatan dees ko man togg ko lu man maanaam ki nga xam ne daa yor maanaam ab jaam wala mu yor aw fas wala yu ca aje maanaam di leen sëf loo xam ni mënuñu ko attanuñu ko nga xam ne bu yoree lu mel ni fas la wala mbaam la am ñoo xam ne fii nii dañ naan mbaam moom sëfal rek mu attan benn saako nga teg ko ñaar wala yu ñu demee loolu dañ la cay forcer su fekkente ni nu mu ko bàyyi dañ koy forcer jaay ko jox la njëgga waaye xam nga ni dëgg yàlla ko xool sunu réew yi moom ni ñuy teg fas yeeg mbaam yi moom jaaduwut bu lislaam doon dox fas yu bari lislaam dana leen jaay tey jox borom njëgg ndax ñàkk a toppatoo ak sëf gi leen di sëf lay leen gis fas wu nu sëf ba mu daanoo ak sëf ba gis nañ ko ba tàyyi kon loolu maanaa yow yan rek di ko yan rek da nga war a natt li nga xamante ne bii moom la fas yu mën a jël ak li mu mënta jël waroo sax yegg ci la mu war a jël dëgg yàlla kon bu lislaam doon dox tey jii fii moom ak te lislaam bu fi doon dox fas yu bari des na leen force jaay leen jox leen njëgg ndax ñooñu warutunoo yor fas mi ngi noonu ab jaam nag koo xam ne tamit di ko teg loo xam waroo koo def itam da koy forcer jaay jaam ba jox la njëgg rek waaye nag jaam amutut moo tax yi am rek la ñu leen di misaalam noonu xarak yi ca aje ma ngi noonu kon wa yunfiqu day dundal al abu bàyyi alal ibni ci doom ilaa buloo ngay yi ba ci mësooram xorran nekkus gor àq la ko xam ne xelu na bi kas bi ci fàggu nee na bàyyi bu ci nekk moo war a dundal doomam ba keroog doom ju góor ji dem ba nekk mësër nekk muskallaf te itam nekkus gor te itam mën naa liggéey kon le fekk mi ngi nekk gut muskallaf kon kooku bàyyi ba moo ko war a dundal waaye nag su nekkee muskallaf te nekk jaam itam borom jaam baa koy dundal ci jamono yi jaam di am ku nekk tey ku am xel bu nekk tamit ku am xel te mën a liggéey itam kon itam bu fekkee nit ki dafa am doom ja dem ba nekk mesure nekk kon am xel mën a liggéey
boobaa moom dundu baay bi wàcc na ko bu yàgg la fekk àggul foofu nag dundu baay ga moom la war waaw loolu nag mooy su fekkente ne nit ki dafa am doom ju góor léegi nag mu des doom jigéen waaye nag doom ju góor moom foofu la baayam yam ak moom léegi nag daa bari na ci kër yi lool gis doomu góor ju ni léeg-léeg mën a liggéey mën a wut léeg-léeg sax mu am lu muy for di def ci poosam waaye soo ko waxee mu ni mère bi laay xaar wala paa bi laay xaar wala grand bi laay xaar bari na lool te kër kat xeebu wut moom boo munte def ci kër gi itam dar nag boo dërul ñeneen dara sa bopp waaye nag paa bi rek laay xaar wala grand bi laay xaar wala mère bi laay xaar toog rek loolu tamit dum xel sa papa fi mu warloog yow fekkente mën ngaa liggéey am ngam xel dofuloo kon su boobaa dundam mi ngi ajoog yow ci boo mesuré rek moom boobaa dund ga wàcce na ko lu mu ci def da ko neex rek da ko sopp loolu mu aju ci doom ju góor kon loolu mu aju ci doom ju góor fekkante nag daa am mënta liggéey nag daa lafañ wala amulum xel kon su boobaa wala daa dof kon su boobaa baay baa koy dundal doonte nekk na mu kàllaf waaw su fekkente ni as góor la itam maanaam mën naa liggéey te it muskàllaf la te it amul xel dafa dof kon ba tey itam teewul baay bi ci boppam moom la koy dundam di war kon mi ngi noonu bu dee këree nag moom ko wàcc wala du xooli saw ji ci jotek jëkkër ji nag bil unsa ci jigéen maanaa baay bi su fekkente ni dafa am doom ju jigéen baay bee ko war a dundal ba feek maanaa doom ji jigéen ji ñu mayee ko ba jëkkëram sëy ak moom maanaam ñu jébbal ko jëkkëram saa suñ ko jébbalee jëkkëram nag dund ga wàcc na ko moom su boobaa nag booba day tuxu rek dem ca góor gën ko may góor ga deetu koy dundal kamaa yu daa ni ko ñu ko wooyee loxoo ñeel ko mu tiqatan moom mu nekk koo xam ni mënees na koo laal jigéen joo xam mënees naa sëy ak moom kooku nag la wax mu taliman te itam mu nekk ku mesure moom góor gi itam ni ki noonu itam moom góor gi dañ koo may soxna te itam mu nekk muskallaf te itam jigéen ji te it nekk koo xam ne mënees naa sëy ak moom attan na sëy ak moom mu ngi noonu te itam du ca loro su boobaa kooku itam fekkete ne woo nañu góor gi ni ko kaa ñu jébbal la sa soxna su boobaa dund bi boobu la koy tàmbalee war doonte dañ ko woo te ñëwul te fekk ndaw si nekk na kun mën a sëy ak moom te góor gi nekk na muskallaf kon su boobaa dund ko daf koy war ba tey bu ñëwee bu ñëwul nag yëpp fekkete ne góor gi muskallaf la mesure na waaye itam xale bi jigéen bi maanaam nekkagul ku nu mën a sëy ak moom kon su boobaa donte woo nañ ko itam teewut maanaam jëkkër ji baay bi ci boppam moo ko war a dundal daay jëkkër ja waragu ko ba léegi fekkete ne góor gi daa nekk xale bu tuuti ba tey itam su boobaa baay baa koy dundal moom itam maanaam baay baay dundal ndaw sa ba léegi ndax xale ci boppam dépasse da ko warut wal abwaani ñaari waay jur nag almuxsiraani yu ñàkk yunfiqu day dundal alayhima ci ñoom ñaar el ibnu doom bu yusriñ ci woomal mooy ku jàppandal yuru fiq dana yërëm yéen maanaam doom joo xam ne ñaari waay juróom danoo ñàkk ñaari waay juróom amunu kon su boobaa doom jo bu amee nga xam ne am na as lëf ci teraanga na dundal ay waajuram maanaam moom ci boppam daf ko war mu war a dundal baayam ak yaayam su doon maamam nag maamam ju góor wala ju jigéen su boobaa dund ga nikkut lu war ci moom su ko defee nag ci coobareem dana baax waaye nag su fekkente ni doom ji amut boobaa kenn du ko forcer ni ko faw dangaa war a dundal sa baay déedéet du ca yegg waaye nag su fekkente ne am na nag moom kooka te waajure yurnu kon fal force doom ja daa war a dundal baay boobu dañ koy force mu dundal ko wa zawjatul abbi jabari baay nag al faqiri ju ñàkk al waaxida ju kenn joj kenn la maanaam jabar joo xam ne kenn rek wa xaadima akum mbindaam ay dan ba tey laxaa ñeel ko la zaida déet lu ko ëpp nag maanaam ki nga xamante ni bii baayam daa ñàkk te itam yor na ay soxna moo xam ñett moo xam ñeent kon doom ji fekkete ne am na doom ji moo war a dundal baay bi dundal tamit yaayam wax naa la ko ne waaye day jël kenn ci jabaram dundal ko fekkan baayam daa yor ñett wala ñeent te itam ñàkkante mu lu mu leen dundale te doom ji yor na dara kon day war ci moom mu dundal baay bi dundal kenn ci soxna yooyu maanaam kenn dong nag moo ko ca war ak itam mbindaan bi nga xam ne mooy liggéeyal soxna si moom itam da koy dundalaale waaye nag lu ëpp loolu du ko war fekkete ne baayam daa yor lu ëpp kenn yaayam nekk fa su boobaa la war ca moom mooy mu dundal baay bi ak yaayam la ci des nag seen dund du ko war bu fekkee nag yaayam néew fa te am na jeneen jabari baayam ju fa nekk kon su boobaa mën na koo daal di dundalaale boobaa dund ko da koy war kon moom kon daal ci jabar yi kenn ko cay war
waaye nag su ko defee nag ñeneen ci des yam su ko defee ci coobareem baax na waaye nag kenn du ko ca forcé ni ko foofu da nga koy def waaw kañ daa man dañoo war a taxaw wala ñu puusaat tuuti nan jolli wa zawjatun jabar li baalixin ñeel ku mesure in makkanat ndeem maanaam in makkanam ndeem jàppandal na ci boppam maanaam jàppandal na ko mutiqatun te itam mu doon koo xam ne kuñ mën a laal la moom itam kuñ mën a sëy ak moom la waaw kuñ mën a sëy la ak moom ki nga xamante ni bii dafa mesure ki nga xam ni daa mesure yàlla dogal tamit mu nekk koo xamante ni bii maanaam góor laa bëgg wax góor gi nga xam ne daa mesure soxna si nekk soxna soo xam ku nu mën a sëy ak moom la te itam ndaw sa jox na ko boppam mooy jàppandal na ko boppam lënkut ci mu sëy ak moom kooko la wax ni dépasse bi day war jëkkër ja kooko la wax ni dépasse bi day war jëkkër ju fekk di jëkkër ji mesure na wax si jébbal na ko boppam te itam ndaw si nekk na ko mesure ku nu mën a sëy ak moom góor gi itam nekk na baali moom itam kon su boobaa moom lay daal di war bu fekkee tamit woon nañ ko ni ko kaañu jébbal la ko itam moo xam góor ga dem na moo xam mu demul itam su boobaa itam dépasse ba daf koy war ba léegi donte ndaw sanga kër ndeyam daf koy daal di war ba léegi laa musrifun déet koo xam ne nag day bëgg a faatu koo xam ni góor goo xam ne dem na bay bëgg a faatu maanaam kon boobaa maanaam waru ko ndax boobaa suñ ko wowoon ni ko kaañ jébbale ko sax mënatu la bànneexu ci soxna soosé kon su boobaa suñ ko wooyee tamit du tax dépasse ba war ko bu fekkonte nag man nag nga xam dara jotu ko nag su boobaa buñ ko wooyee ni ko ñëwal te demul moo xam dem na moo xam demul boobaa bam fekk tey mën naa jote jabar tey mën na ñëw sëy ak moom kon su boobaa itam dépasse ba da koy daal di gàllu ci kawam rek moo ko fay joxe aw asri xat wala ba muy bëgg a faatu moom jigéen ji su toll woon ci bëgg a faatu moom itam nga xam donte ne woo borom këram ni ko ñëwal sëy ak moom itam su lànkee itam du tax ñu ni ko da nga ko war a dundal moom itam ndax jamono jii mu toll moom ndaw si moom sëy mënatu la sëy ak moom waaw walaw saafarat donte daa tukki li ajjin ngir aj maanaa jigéen ji nga xam ne su fekkente ni maanaa yaay borom këram daa tukki ngir aju Màkka ajum farata ba tey itam teewut jëkkër ci boppam moo ko war a dundal moom moo war a dundal ndaw soosé du tax dund ba wàcc ko mukk waaye nag su fekkente lu aju ci faray aj gi nag moom paas yaag ak ya ca aje nag moom yooya moom maanaa ca ndaw sa lay génn faray la yoo xam moom warul góor gi su ko defee tam mu baax waaye moom dund ga nga ko doon jox moom daa war di wéy moom danga ko war di jox moom lu jëm ci wàllu paas ak yooyu nag moom waru ko soo ko defee nag ci sa coobare nag baax na soo neexee nga bañ ko def kenn loolu te ak yéen daan aw maridat wala mu feebar maanaam su feebaree tamit du tax ñu ni la dépasse wàcc na la déedéet téewul ba léegi itam da nga koy jox dépasse am moom itam donte mënoo bànneexu ci moom jamono yi téewul da nga koy jox dépasse moom itam aw xabasat wala mu tëj ko itam maanaam su fekkente ndaw si moo tëj lu góor gi moom moo ko tëj lu nga xam ne góor gee ko tooñ mu yóbbu ko ci wàllu yoon ba ñu tëj ko teewul itam su boobaa ndaw si ci boppam góor ga moo ko jox dépasse ba léegi doonte moo ko tëj lu itam da koy jox dépasse ndax moo ko tooñ aw xat xubisat wala sax tëjeef ni ko moom ndaw si ndaw si lañ tëj ci boppam loo ñeel ko te itam la ko waral mooy tooñ gu mu tooñ góor gi ba ñu àtte ko ba tëj ko teewul itam ku góor ki moo ko war a jox maanaa la nga xamante ni bi moom lay dépassoo maanaam dépasse bi ñu seqoon du tax mu dagg moo ko war a jox ba léegi foofu ñu war a taxaw wares na mën a yeew foofu ba dellu soo tàmbale ci inna qada sawjul kira min qablu wala yusqitu waaw nañu bàyyi ba dellu si waat incha allah doo ko yeggale ndax day xaw a gudd moo tax ñu ngi jéggulu borom xam-xam yëpp di leen tuubal bu baax a baax su ko defee kon ñu taxaw foofu rek ci bayit yooyu bu ñu dellu si waat incha allah nu àggale wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu